siiwal sa business siiwal sa business ak authentique pro yow miy jaay wala liggéey bu mu mën a doon nga bëgg mu siiw léegi jokkool ak authentique pro dinañu yebal seeni ndaw ñu filmer ko ci qualité bu rafet ba noppi monter ko defal la ci sa contact dugalal la ko ci seen page YouTube ak authentique pro daal dina yebal sa business.